wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy tàqat ñi yéenekaay xëy doo tàmbale ko le quotidien yéenekaay mi dikkaat ci rapport ak préservation wàllum xëy mi naka yéenekaay bi ne marché boobee naka moo ngay doxinu ko Qatar ubbil yéenekaay bi chiffre ya mu dal dee joxe naka ci liggéey googee mu ngi xam ne lu tolloog ci 579 xëy yoo xamante ne si supprimé nañ ko 123 établissement yu dal dee tëj loolee ci atum 2023 les BTP njënd ak njaay restauration ak secteur yooyu xamante ni ci ñooñee la ñu gën a laal ci mbir moomee nag jafe-jafe dëgg la ñuy dund ndax booba ak léegi secteur yooyu ñu dal dee lim moo di BTP njënd ak njaay restauration ñoom naka fintoon yi dañoo góor lompoñ dëgg lañ dal dee def ñu bëgg nag fintoon yi ka leen dal dee yëkkati kàddu nag wax ko di Pape Alé Niang la mu xam ne moo di fintoon yi pexe yi dëgg nag mooy fintoon yi ñu wax sénégalais li nga xamante ni si moo di dëgg ndax am na ci farata yoo xamante ni fintoon yi moo di urgence te dañ ko war a joyante loolu nag mu dal di ko yëkkati ni ki démb jébbal ko ñi nga xamante ni si moo di ay kilifaam loolu nag jur coow lu bëree bëri ba tax nag yéenekaay bëri dal di sa xëy ñu xëyee ci leneen le public yéenekaay mi dikkaat ci 14 milliards yi nga xamante ni si ñoo ngi koy laaj état bu Sénégal ñooñu ñi nga xamante ni si moo dañuy yore wàllum tonnik mbalit bi ñoom naka fintoon nik alxames ak jàpp aljuma nee nañ naka daanu banque seen yoxo fexe rek ba état bi fay leen li nga xamante ni si moom lañ leen amel ndax jàpp na ne ay prestation xamante ni si ñu ngi couvre woon ci atum 2023 lu toll ko 1,9 milliards yoo xamante ni si ñu ngi leen ko war a joxe ñu ne déete waaye 12,5 milliards naka ci atum 2024 boobee loolee tax naka ñu sonn xoju ne bunatuñ koo def naka faaw ñu fay leen koppar yooyee laataa ñuy sëggati ci mbalit bi di tonni loolee tax nag yéenekaay bi ne boo moytuwul alxames ak ajuma dëkk bi dina xeeñ xun nag mbalit ndax ñooy roñ mbalit naka di ko yóbbu fi ñu toll ne nañ nag dootuñu liggéey fekk état bi fayu leen seenu xaalis révélation yéenekaay dikkaat ci kàddu yi nga xamante ni waa météo yëkkati nañ ko ñoo ngay artu ak a dànkaafu nee nañ talaata ak tey jii jàpp àllarba ay taw yu béttee métti nag dina wàcce ci yenn ciy gox bokk na ci Ndakaaru Kaolack ak ca Kaffrine fi ñu toll naka la ñu bëgg rek moo ne gaaña dal dee jël seenu matuwaay fexe rek boo meggandikum ak mbooleem jafe-jafe boo xamante ni si war nañ koo mën a am jafe-jafe bi am bés bi le jour xëy na koo fësal nee na nag ay dégâts dëgg nag moo am ci raaye ci liggante Kaffrine ak Tamba yéenekaay bi neen am na lu bëri yoo xamante ni si war nañ ko faa defaraat de ndax terrain boobee naka ci atum 2023 la waroon a déqi waaye ba nëgg naka mbir ma taga témbe te yéenekaay bi ne yàggul dara lu tolloo ko fanweeri milliards ak juróom benn yoo xamante ni si dugal nañ ko waaye naka ba taw ba ñëwee loolee yëpp nag daal day buub sànni ko fële bés bi le jour ca Medina Gounass la xëy maire ba fut nag la askan wa def ñu bëgg nag fintooni kilifa yi àddu ndax benn waaye boo xamante ni si oto gendarme moo ko dal dee fël ba mu ñàkk ba kanam ci Sénégal chaque jour ak benn cas boo xamante ni yéenekaay bi xëy na koo fësal nee nag wàññiteeg dund gi bokk na ci poids saak suukar bi ceeb bi ak diwlin bi am na ci yoon boutique yoo xamante ni si ñoo ngay alerte ak a dànkaafu ne boo moytu naka suukar soosé nag ak yenn ci njëg yooyu di diwlin gi boo moytu dina manqué de ndax booba ak léegi ñoo ngay dànkaafu yéenekaay bi ne nag dara du manqué la ñu bëgg rek mooy dal di koy nëbb ko naka ba mu manqué ñu dal dee yokkaat prix bi loolee la ñu dal dee bëgg waaye naka état bi nee na ñoo ngi taxaw temb di leen di xaar képp koo xamante ni si tegg nga ndawal dañ la rëq sa ndigg ña bëgg rëqante ndigg naka source a yéenekaay moo ñu xëy di ñu ko fasalee moom gannaaw bi nga xamante ni si ñoo ngi leen di contrôle boo xamante ni si amatul dayo si ayu ba si dal dee génn ñooñ jagartamaan yi fintoon yi ñoo ngay waajal ak fipp boo xamante ni si amaana bu ñëwee dina métti dool ndax jàpp na ne fintoon yi naka la leen état bi teg loolee mën a tonne ndax jàpp guddi jàpp bëccëg te la ñuy foraatu naka bëriwul la tax kon ñu bëgg rek fintoon yi kilifa yi baal leen ndax ñu mën a amal seenu ko liggéey ba tàmbali na foofee ca CDC Fadilou Keita grâce du feu yéenekaay bi ne fintoon yi moom moomee yëkkati na ay kàddu yu tàng jër naka dal ko yëkkati ci wàllum gestion bi nga xamante ni si amal nañ ko foofee ci wàllum deniers publics moom Fadilou Keita naka tànkaafu na yéenekaay bi xëy nañu ko di ko jottali ñuy jottali leneen ak rapport bi nga xamante ni moo ñeel ci wàllum xëy mi ci atum 2023 fi ci réewum Sénégal tollu 61 naka 36 contrat travail yoo xamante ne si moom la gars yi tëg bët boo ko doon xayma ci téeméer boo jël fukk ak juróom-ñetti moyen ci atum 2022 yéenekaay bi dikkaat ci démarrage naka li nga xamante ni si moo di BFM bi gone ya sa gën nañ ca niki démb ngir jootu naka seen diplôme bu njëkk nag ministre Bamba Girassi dalal na xelu bu baax naka ci déroulement épreuve yi nga xamante ni si amal nañ ko ci Sénégal yépp nag amul benn rëq-rëq lii amul rëq-rëq enquête yéenekaay moo ngi xëy di ko fasal moo di déclaration de politique générale vent de décel à l'Assemblée nationale ubbil yéenekaay bi nee na naka liggéey jëm ci réforme ak règlement intérieur ci Assemblée nationale ñu ngi koy amal niki tey jii lañ koy dàkkal discussion yi waxtaan yi naka ci ñetti groupe parlementaire yi yéenekaay bi ne moo ngi am ci jàmm ak salaam yéenekaay bi di si yokku ne mbooleem premier ministre bu mus a jaar ci réew mi nag jëfee nga loolee la ko dalee ci Abdou Diouf 1970 ak léegi amul kenn koo xamante ni mës ngaa rate déclaration de politique générale foofee ca Assemblée nationale war fa quotidien dikkaat ci nomination tabaate bi naka ci ndaw ñi nga xamante ni si dañ leen jox ay poste stratégique yéenekaay bi di Walf Fadjri nee na pari la boo xamante ni si projet bi
noonu ko osé ki osé noppi kay mooy Barthélémy Dias boobu ak léegi nag nee na patous le choix du maire de Dakar bi nga xamante ni si les effets de la défaite Khalifa Sall bi mu ñàkk obligation de sa patience ak les cartes à jouer fi mu toll nag mu ngi xool fan la war a jaar rek bu dal de teg ndëgg saraxam ñi teg ndëgg sarax bu tas kay mooy APR Amadou Ba ak partisans yi nga xamante ne si toon yi bataille par procuration la ko yéenekaay bi tuddee Amadou Ba nee nag amul leen loo xamante ne si mën na ko complet ci bataille bi mu dal de amal yéenekaay bi ne procuration ak même silence bi nga xamante ne si surtout bataille bi def nañ ko chef de l'opposition Cheikh Oumar Anne moo yëkkati kàddu ne Aliou Sall Oumar Sow ak Abdou Latif Coulibaly ñoom ñëpp naka fàkkal nañ ko yoon Aliou Sall nag di biir yéenekaay bi nee naka amul leen loo xamante ne si dawrati na ko ci militant bu APR Abdou Latif Coulibaly nee na kittee na Benno Bokk Yaakaar ak APR bokkatuma fenn dem naa sama yoon Cheikh Oumar Anne nee na moom moomee nag dafa considéré plus comme membre bu APR nee na muy tey muy guddi bokkatul foofee nga xamante ne si moo di APR décision bi nga xamante ne si Waly Diouf Bodiang bëgg na ko jël foofee ca port autonome bu Dakaaru yéenekaay bi di l'évidence nee na naka ab conséquence boo xamante ne si nar naa juddu ndax contrat yooyu mu nar a dàq ay borom kër yoo xamante ne si nar nañoo dem chômage loolee nag la mu àndoon am ci jeexital yu métti gaañe nattuñ ko de tàggat yaram ak les échos yéenekaay wax ci combat roi contre empereur la maman de Balla Gaye nee na fi ñu toll nii mu ngay défier Modou Lo nee nañu pare nañ de bu bëggee tey ci sax mën nañoo pare ñoom nag fi ñu toll nii amatul lañu leen xaar mbooleem proposition nag bëgg nañ am na confiance nee na moom Balla Gaye nee na ndax doomam jooje amul lu muy ragal mosta ragal te du tey jii lay ragal ñoo ko déggandoo mbir maa ngoog jàngeen jëf ba ëllëg